mbokk jullit yi mbokk talibe yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Khadir jëwriñu Serigne Cheikh Mbacké Abdoul Khadir Serigne Sidi Mbacké Abdoul Khadir président comité d'organisation magal annuel Serigne Abdoul Khadir Mbacké ak mboolem njabootug Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul ñoo am mbégte di fàttali di yëgle ak di woote magalug Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul gi ñuy amal at mu nekk ren ñu di ko amal talaata juróom-ñeenti fan ci weeru juillet 2024 muy bésub sant bésub màggal imam yi 4e xalif général des mourides Serigne Touba Serigne Abdoul Khadir Mbacké ren programme bi nii lay tëddee jotaayu waajal màggal gi ñu ngi koy tàmbali benn fan ci weeru juillet 2024 li ko dalee 17h jagleel ko waa muux muy amee corniche bu beleel ci njiital Baye Mor Fall ñaareelu jotaayu waajal màggal gi ñu di ko amal ñetti fan ci weeru juillet 2024 li ko dalee 17h ci 30 bi ci yoonu Baqiya wetu ko Serigne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké jagleel ko jabootug Serigne Mbacké Kanni Bousso ci njiital Serigne Modou Mamoun Bousso xalifa Serigne Mbacké Kanni ñetteelu jotaayu waajal màggal gi ñu koy amal juróomi fan ci weeru juillet 2024 li ko dalee 17h ci kër Serigne Abdoul Wahab Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké ci Touba Guédé conférence su sët yi dinañu ko amal juróom-ñaari fan ci weeru juillet 2024 li ko dalee 20h30 ci kër Serigne Abdoul Khadir Mbacké Touba mosquée jàkkaarloo ak jumaa ji thème bi ren la purification de l'âme et ses effets sur l'individu et la société conférencier ba Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty le 9 juillet juróom-ñeenti fan ci weeru juillet 2024 di bésu màggal gi bu nu xëyee 8h ba 14h njàngum alxuraan njàngum xasida ak ziar 14h ba 16h bernde yi 16h 20h ñu wéyal njàngum alxuraan mi njàngum xasida mi ak ziar yi minuit ba bët set njàngum xasida ak Serigne Khadim Gueye bés bangoog programme bangoog ñu di ko yëgal njabootug Sëñ Tuubaa gépp Mbacké bu soobee mboolem ñi ñu bokkal Maam Maram mboolem cheikhu yoon wi di ko yëgal ci Touré mi mboolem gouvernement bi mboolem autorité yu région de Diourbel rawatina autorité yu département bu Mbacké rawatina commune bu Touba Mbacké ñu di ci soññ fédération ak daayira yi aju ci kër gi rawatina daayira turandoo Serigne bi ak mboolem ñu wëlaranteeg borom bés bi imam yi 4e xalif général des mourides Serigne Touba Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasoul yal na nu ko yàlla fayal te yokki leeram assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh